jàppee sama bopp bi dóor ci ay seen ginnaaw pistol yi dóor ma ba sama mayo bi mu jóg yëpp deret la dafa takkoon di deret boobu kenn mënatuma filmer amatuma accès ci moment yooyu. yow xam naa la yow xam naa la Ousmane Sonko julli gi nga xam ne bëggoon na ko julli ji ajuma ñu xañ ko tey jàpp naa ne fu mu jógee ndox dem di julli ji kenn du ko xañ ki ko xañ noonu nag moo di Antoine Diome ki nga xam ne si moo di Aïssatou Ba li mu daj ci prison bi ba waxal ko boppam yaram da ciy daw ba boo xoolee fi ñu ko doon jàppee yaram dafay daw mbokk yi ñu ànd dem seetaan te ñëwaat. bu ñëpp dem bàyyi ko day julli bu ñëpp dem bàyyi ko yow xam naa la yow xam naa la ah daje nañu dajewaat c'est des instructions de la hiérarchie ñàkku c'est les restes sur la hiérarchie donc les hiérarchies en plus d'entraver la liberté d'aller et de revenir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Sur quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de bouger. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Un ordre ne peut pas violer la Constitution. Le commandement ne dit ça rien respecter de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. C'est pas tout ordre qui est illégal. Donc quand un ordre est illégal, vous en tant qu'officier de police, vous avez le droit de l'exécuter. C'est pas tout ordre qu'on exécute de manière aveugle. C'est manifestement illégal. Manifestement, voilà. Flagramment illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, vous suivez les ordres. C'était un moment de communication. Et c'est à cela que notre République est réduite malheureusement. Et vous êtes victime, nous sommes victimes. Voilà. N'est-ce pas? Ah, jarul wax ci wala ñu ngi leen di gërëm en tout cas wax ni Sénégal yëpp fii dara du fi jàll ndax brouillé nañu yëpp tu n'auras pas de son quand ça va sortir mais di wax Sénégal yëpp su dee son am nag génn nañu war a dem julli ji juma en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ji juma loolu li muy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko. foofu la ñu jàppee sama bopp bi dóor ci ay seen ginnaaw pistol yi dóor ma ba sama mayo bi mu jóg yëpp deret la dafa takkoon di deret boobu kenn mënatuma filmer amatuma accès ci moment yooyu nag laa gënoon a dund lu metti fekk naa fa sax benn xale bu góor demoon naa fàtte sama métit parce que kooku tam dañ ko doon buddiloo sikkimam ci loxoom kooku di buddi sikkim bi ba sikkim bi yëpp jeex bu ma eggee lu bu njëkk a gis fekk bu waroon jël sama tension bu ma génnee yëkkatee sama yére rek docteur dafa tiit mu ne ma lii lan la ma ne ko lii de blessure la fekk mu ngi néew dafa tiit. ngi tudd Aïssata Ba ma nekkoon ci vidéo bi nga xam ne c'était un peu viral bëri woon loolu coow ma soloon maillot Sénégal bi policier doon ma malmené di ma torturer au vu et au su de tout le monde. aywa périg bi dañu waroon a daje pour revendiquer suñu ay droits notamment mooy élection yu Macky Sall reporté woon bu ñu demee juste rek lañu policier barricade commencé di ñu sànni ay lacrymogène
voilà donc du coup man moom peut-être dañ ma ciblé parce que dama musóoru woon benn drapeau soloon perruque bu blonde bi ak maillot Sénégal bi si lañ ma toppee parce que apparemment fii booy manifester waroo yore drapeau waroo sol maillot Sénégal si lañ ma ciblé topp ma daal di may viser lacrymogène ci bët voilà c'est à ce moment là gisatuma dara ñu ñëw ñu encercler ma jàpp ma timale ma seeni ay pistolet voilà donc du coup manifesté wu ma benn yoon ma topp leen si lañ ma dóoree mbéj ma bu wekk ma bon du coup bougé wu ma def ma dara j'ai pas réagi voilà ma def ne si lañ may bàyyi ñu yóbbu ma encore ci benn pick-up boo xam ne ci ay diggante lacrymogène foofu lañu commencé di ma dóor di ma saaga di ma wékk jël nañu ay liif dagg nañ sa ay garab dóor ma ko ba actuellement si kaat sama yaram yëpp tache yaa ngi fii ba léegi mënul deñ donc du coup si lañ ma wàcceewaat dugal ma ci beneen blindé boobu nag xam naa ne ñu bëri gisuñu ko parce que amuñu woon accès foofu ñu ma doon filmer nañu ay étapes yu bëri mais ci blindé bi mënuñu woon am accès foofu parce que c'était fermé benn véhicule la boo xam ne fekk naa fa ñu jàppoon yeneen ñaari nit ma ñëw ñetteel leen si lañu commencé nag ku ñëw dóor jox sa morom voilà foofu la ñu jàppee sama bopp bi dóor ci ay seen ginnaaw pistol yi dóor ma ba sama maillot bi mu njëg yëpp deret la dafa takkoon di deret boobu kenn mënatuma filmer amatuma accès ci moment yooyu nag laa gënoon a dund lu metti voilà donc ma sëgg mënatuma dara ku ñëw tam becc sama benn bët bi mënuma woon gis voilà am na benn tache boo xam ne mu ngi fii sama côté bët bi boobu tache boobu xam naa ne du mës a deñ boobu tam dañ ma jàpp dóor ma ci menacé ma continuer ma saaga muy lu metti ma dund lu metti nag ci période ci diggante blindé boobu fuñ ma dugalee noonu ñu dóor ma fekk naa fa sax benn xale bu góor demoon naa fàtte sama métit parce que kooku tam dañ ko doon buddiloo sikkimam ci loxoom kooku di buddi sikkim bi ba sikkim bi yëpp jeex demoon naa ba fàtte benn instant sama métit parce que nga jël nit doomu aadama nga koy buddiloo sikkimam muy lu metti bu ma gisee kooku xawoon naa fàtte sama métit après yàggul toog nañ nag di ñu torturer pendant presque 1 heure de temps ma toog benn instant rek si laa dégg ñu ne ñoom policier parce que xàmmee naa leen gis naa leen ci police bi la ñu nekkuñu beneen feneen fu dul police nationale. mbokk yi jërë ngeen jëf ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi mu nekk loo xam ne si ne lu doy waar la ci réewum Sénégal lu ñaaw la ci réewum Sénégal rawatina l'islam nit jóg na damay julli ji am liberté am citoyen musulman nekk ab jullit jóg dem ci jumaa ji nga boole kook ay policier wala nga boole kook dafa nekk loo xam ne dafa doy waar trop te boobu Antoine Diome moo fi ne kon Antoine Diome daan naan la li nga def ñaaw na waaye nag mu sante ko suñ borom ba gis nga tey li ko suñ borom faye jël nañ réew mi ñoom ci jàmm ak salaam ndax dañoo demoon ba xiiroo ak ŋaayoo dara jërule leen ko ci àdduna ndax xam nañ ni dem nañ ba xam ne ñii ñuy xiirool ak ŋaayoo jëratuñ ko ndax yàgg kulil xaqa walaw kaana morran dëgg rek mooy njëkkati mooy mujj kon yàlla dimbale na ko foofu biñ ko karee ne ko doo julli ji gis nga tey li ko yàlla faye bokk na ci ñi nga xam ne si ne tey mën naa la ci ñiy seere réew mi ci lañ bokk ndax kii toog ci bopp réew mi tey Ousmane Sonko budul woon a mooma mën naa ne la mbir suñ borom yéeme ne waaye budul woon mooma tey mën naa ne la moom du xalaat sax di jege naan damay jege pale ba kon Ousmane Sonko def na ci lu rëy
loo xam ne si ne li tax Diomaye nekk ci pale ba loxo Ousmane Sonko ngi ci biir kon ñu nga naan ko alhamdulillahi rabbil alamin saa borom subhanahu wa taala boo muñee rek mu leeral say mbir kon tey ñi nga xam ne si ne tey ñépp ñoo ko doon jiima xasak di ko ŋàññeek ñépp tey ñoo ñëwaat daw di jéggulu naan Sénégal benn bopp la Sénégal kenn mënu ko xar ñaar te ngeen yéen ngeen waxuma la xar ñaar waaye fukk ak juróom-ñeent ngeen ko xaroon ndax lu leen neex def ku bokk ci yéen lu mu def jig na leen waaye ku bokk feneen lu mu def safaan lay doon loolu dafa ñaaw ci réewum Sénégal ñu ne ay jullit lan kenn nit rek nekk fi na may buum mi waaye tey yàlla buum mi na la nii la ko suñ borom bëggee woon ni nga ko doon doxale rek noonu la ko yàlla fayee ndax boo xoolee score bi ñu la dóor rek war na xam ne suñ borom rek moo fi ne yàlla rek moo fi ne kon dañuy delloo ci waat suñ xel ci yàlla ki nga xam ne si ne nag moo di Aïssata Ba ni nga ko def ci prison bi ñaaw na trop ba fa ñaaw yam kon nañu bàyyi xel li nga xam ne si ne moo nekk ci prison yi Bassirou Diomaye Faye nag dama koy wax lépp loo xam ne si ne jaaroon na ci régime Macky Sall rek maa ngi koy ñaan mu gëstu ko ba bàyyi ci xel ndax li doon am ci prison yi dootu am li doon am ci dëkk àll yeeg wala li daan am ci Sénégal muy jëm ci lu ñaaw dootu am mu taxaw ci kemtu laay kàttanam ndax ci bokk na ci liñ koy xaare foofu Sénégal moomaat boppam bu mu jaam gi nga xam ne si ne Macky Sall takkoon nañu ko mu jeex ba abadan di leen ñaanal yan bi of ci yéen bu baax a baax te leen di ñaan nag yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ngeen di abonné tey like di partager vidéo yi ndax lu am solo la ci vidéo yi ñu ngi leen santati di leen gërëm ba beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf